ci système mu ni monde biy doxe tey dafa consacré wu muy ñu tuddee que activisme populisme dafa consacré wu puissance occidentale yi dañu leen di utiliser pour ñun ñu mën ñu pour ñu am pexe si ñun dañ leen di utiliser ñi ñu bëgg noot bëgg ñu dominer bëgg jël suñu alal dañ leen di utiliser si suñu biir ay réew nga ciy gis ñi nga xam ne liggéey ñu dara ba dara jeex suñ la rombee nga foog ni ñoom ñii kat keesu xaalis bi ci réew mi ñoo ko yore parce que dañu yore alal di dawal oto yu rëy xamoo fu ñu jógee xamoo fu ñu juddoo télévision boo gis am nañ fa entrée am nañu ay pexe rajo bu nekk am nañ fa entrée am nañu pexe soo xoolee internet bi ñu nga fa di wax di sol ay mbubb yu rafet xamoo lu ñuy liggéey lu dul soo waxee ñun la c'est un activiste dinaa ci tudd ay tur yu bare ay nit yi nga xam ni ay mouvement ay Y'en a marre ay Guy Marius Sagna ay comment France dégage ay Kémi Séba ay Nathalie Yamb ay tur yu rëy yooyu gis fii ñu dominé nu nag léegi toog ci suñu kaw xel te kenn du ni déet man dama bokk ci yi nga xam ne dama gëm ni réew kenn du ko organiser noonu kenn du ko développer noonu damay dem plus loin da ngay xool contradiction yi nekk ci ñi nekk ci nguur gi di wax démocratie ñi nekk ci opposition bi di xeexal démocratie te ñun victoire bi ñuy posé yëpp mooy sunu démocratie na gën a fort est-ce que démocratie développement la est-ce que recette yóbbu réew ci mu nekk démocratie est-ce que développement la mais dafa mel ni ñun dañoo fat pourquoi parce que image boobu moom la Occident imposé sunu ñi ñuy diriger depuis 1990-91 conférence de la Baule ñu seen modèle de politique mooy nekk leen ay démocratie mooy limitation de mandat mooy comment dire encore multipartisme waa opposition bi loolu arrangé leen ñu jël loolu daal ni loolu moo baax projet bi ci ñoom mooy fexe ba feeñ ba am ñu la dooleel parce que dañuy jaay seen yëngu-yëngu bi ñu nee junj Y'en a marre bi muy xew bis bi ñu ko jëkkee dégg sama yaram dafa daw j'ai dit lii jëmul boobu retraité wu ma lii jëmul fu sori may commencé di suivre ba ma retraité ba ma commencé am contact ak ñoom ma wax seen dirigeant bi yéen li ngeen di wax nii bu fekkee du ma ko éviter Fadel Barro ok ma toog ak moom seen TV toog ak moom avant émission bi commencé comme ni nu def sànq fële ñuy waxtaan ma ni que bu fekkee da ngeen bëgg jëriñ réew mi te ngeen wàcc ci géewu politique bi ngeen def na ñëpp mais fii ngeen jaar seen bopp ngeen fi nekkal changer leen de pied. yëral waay yëral xam nañu jotali yëral